شاف؟ يلا لا كيس كيا؟ سمع ابنه ياكل. ايه لمو ياك سعدنا؟ ما جي الله امه خرجاكم ولا امه؟ يا اس كيف نقول قال صدام حمكم؟ حمنا ينقاي فاي بوبو كلين خم دي كلين تك دي كون تك غا دي nga sa raxa dom ci sa baye dom ding ko wëri yow wal baye dom lan yow yow bo neeku sama baye dom kan moy sama baye dom yow gis nga yow badian nak il est temps nga arrêté da nga wara arrêté dé la dernière fois ñew nga fi di wax ma baye mu sét nak ciuru badian bi mala jox yow yaang may bëgg énervé dé yaang may bëgg néxé xamala la gëna sama gal fek foot nga nan gëna sama kër jugal gën gën li rek gën mel gëna sama galé graw xey nga nan mo ay dama dama boko ëmb boko bayowul bu né yaayay di lam lamay ëmb ndax mëno da la rëcc yow ma jigen mais yow lan mo la dal depuis quand yow ngay waxante ay mag di oceloton rawati na ki sa baye jan la eh ki mo fi sa baye fay ci ponto ni fet na ay dama ko mbugi keureu keureu ki dafa teng bu way